يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان أعوذ بالله بسم الله barke borom Touba Serigne Touba ak koor jagle yi ko yàlla defal ci weeru koor bokk na ci jagle yi te gën cee rëy nekk lu Serigne Touba bëggoon mooy gisam yonente bi sallallahu alayhi wa sallama te koorug 1311 junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn ci li'tikaaf gu mu doon def ci Touba Daaru Xuddoos ca la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama xamale nattu bi mu war a yanu muy yoonu géej gi bokk na ci it sosug yoonu murid ci weeru koor la amee yonente bi sallallahu alayhi wa sallama rafaatale ko la ko yàlla waxoon ne fesalal li ma la yónni te wan ginnaaw way wedd ñi bokk na ci jagle yooyu it waa ahlu badrin yépp dajaloo ñëw siyaare ci Serigne Touba loolu ci weeru koor la amoon atum 1340 junni ak ñetti téeméer ak ñeen fukk نور أدى شهبانا قاد له من ربي قربانا يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان